di siyaare ñëpp rek leen sant bu baax a baax li ngeen war a bu baax mooy bu ko war naa ko dimbali rawatina liggéey suñu Tuubaa comme ni ñu ko waroon tënkee ñoo fas yéene woon maanaam ñu ko defee boobu léegi maanaam jàng fi ay limu xas la jàng fi alxuraan def prestation kuréel waaye itam waxtaan suñu biir ngir xam nañ ne kenn ku nekk amaan yi nga xam ne tey jii nii moom doon na lu ko waxoon sa diine ñu mun ci dimbali sëñ Malick ñu nekk suñu jiw yi xam naa am na ñenn ci mbooloo mi nga xam ne xam nañ ko ndax moom ak jiw yi si xaaj yi ñooy liggéey ci toolu am solo ñu toolu alxuraan nga xam ne amul dara lu mën a def ñu leen di sant baax a baax a baax te itam di bëgg ci teew bi fi teew waaw kon li nga xam ne loolu ko waxee maanaam ne jiw yi ngay waxtaan ci maanaam ci sëñ bi ak weeru koor loolu mën na ko tam bi nga xam ne moom lañ tàmbal bu ko defee moom bu wéyalee li nga xam ne moom la ci loolu la fëndi woon wéyalu ko ba noppi dinañ def tamit une série de questions réponses séance de questions réponses maanaam kenn ku nekk ñu rek dinañ génne léegi ay fëy ak bi jox bokk daal ku nekk mu bind question wax bi am ci wàllu biir comme ci misaal rek bu fekkente ni man maa ko la si waxtaan ne nii xaw ma ci misaal lan mooy farate julli bëggoon koo xam sama question lay doon question boobu lan mooy farate julli bu ko defee kenn dina jàppale si ci di ko yëral yooyu ñu toog ci incha allah waaye ñu ko organisé loo xam ne man mii bu fekkente ni saa saa dafay sama bayaan ne ni fekk ni am na yu bëri yoo xam ne sama diine bu bëri naa nga xam ne ci sutura dinaa mën naa jëlee mbooleem question yi xam ne xaw ma ko woon ci lu jëm sama wàllu diine rawatina loolu dañoo war ndax ndax murid bu nekk war nga ko def tey jii bu la fekkoon laal ci wàllu diine boo war cee mën a tontu ndax ñi may faral di woowee da nga koy faral di ko saa mooy suñ xam nga ay mbokk daal mooy ñi nga xam ne dañuy diŋal rek muy faral di diŋal saa su ne dañ ñuy mën jaaree mooy ci wàllu diine moo tax bu ne war ngaa góorgóorlu ci loolu xam naa duñ dugal kàddu yi dañuy bàyyi jëloon si maay mu daal di tàmbali jërë ngeen jëf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته di ziarah bahwa dua menurut dari ziarah bahwa seluruh sisi sekali bahwa ziarah bahwa dari aku bahwa bari akan berubah yang sumber boleh juga jualnya di sampul di pada mewah ini bari akan di bad doang ini warna di kawasan itu waaye loolu ci la wax ko do yaakaar naa kenn am na ci mën a baax ndax koo xam ne nii lu la defee ñoo ngi jégalu ñoo ngi tuub te amaana sax mën naa doon lu lay gaay laaj waaye Fatou la ñu tàmm ci lan ñoo ngi jégalu ñoo ngi tuub di santaan bu baax a baax sëriñ bi
ci boole gi ñu boole ci boppam ndax boole gi ñu boole ci boppam kat mun nga soog ci coobare la boole ñu ci boppam waaye nekkul ne looy liggéeyu ngay rek wala muy liggéeyu bàyyi kon loolu ñu ko ci sant amaana mu mënuñu fee bàyyi ay tànn ñeneen waaye tànn gi ñu tànn boole ci boppam loolu sant na bu baax gërëm na bu baax beneen bi teew ci mooy yéen ñi tamit ñu ngi leen santee sëriñ bi bu baax a baax ndax sëriñ bi ak yeneen bi daanaka xarfan bi xarfan la mooy benn lañ ñu ñoom ñaar te yéen bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne balliqu anni walaw aaya jëjëral leen ci man donte sax benn aaya ngeen jëgal mooy jàngale leen donte sax benn instant ngeen xam ne nettali ko lépp mën cee jëriñoo kon jullit bu nekk amee na ko yéen sama sama yu bon kon boo jàngalee kenn am ba boobu waa wàcc na dafa la wax ak bi nangoo daa tey ñu waroon a demee mooy daal da ngay ubbi daal da nga jàngale saar naa la kii dama jàngale Fatiha boo noppee di Fatiha bi nga indi daal ma jàngale falaq ba kaay bi man sax ndax yéen sax sax ba nga wax ne wala aaya mu la wax ginnaaw nag ba loolu ñu ko tàmbalee bëriwul noonu kon ñeen ñi rek ñoo taxawee loolu kon buñ ci am buñ ci am saa yoo ñu koy def yàlla rek laa xam te man bu fekkee mën naa ñëw fii jàngale fi ak jàngale yéen a ko waral kon ñu ne ñu leen sa dara baax cat boobu beneen bi tege mooy lii ngeen def tamit dafa nekk loo xam ne sëriñ bi ko digle sëriñ bi moo wax ci ruusu aar yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu anil hudaa fa bil ulumi istaxilu yéen ñi nga xam ne ni ay ndaw leen bu leen soxla ko lenn ci àdduna lu dul ak jub mu dellu ne ak jub nag nan leen mën a amee mooy faaw daal am xam-xam faaw nga jàng boo jàngul ak jub bi mën a nekk ndax amal nga jàppee loo xam ne lu baax la fekk na loolu safaan ba la amal nga jàppee loo xam ne safaan ba la fekk lu baax la moo tax sëriñ bi soññee na foofu ne ndaw ñi dañuy gëstu ci xam-xam kon lii foofu la ñu dugal ndax dama naan jàng fañ saa yoo passé waaye njàngin du passé njàngin nag mooy yii ñuy def nii yoo xam ci diine yooyu yëpp xeetu njàngin nag waaye njàng nag dañ koy def ci jamono ji mu nekkee xale moo tax soit aussi am wala suuf bi ñu di ko foofu ginnaaw bi mu waxee loolu ci ak ndaw wax tamit ne ndaw dana taxaw koo xam ne nii da leen mën a gindi jëmale ci yoonu yàlla nit nag boo àndee koo xam ne nii yaa ngi ànd ak man jërëjëf ci diine daal ba jërëjëf ci xel daal bàyyi ko jox wala keneen kon sëriñ bi loolu la digle ci ndaw ñi beneen bi ñu tegee mooy jërëjëf loolu leeral sànq ne li nga xam ne am nañ moom leneen lañ wax ne ñàkk na ko ba mu des diine yow bàyyi wax alxuraan la tari war naa nekk ci moom xam-xam war naa nekk ci moom ndax
bu ñu jàngatee suñu tubaab mais fan la suñu tubaab mën na waxtaanee ci anam bu nekk waaye anam xam-xam kese xam-xam bu ñu ko tànnee suñu tubaab leeral suñu tubaab fan la jaar ci xam-xam ak lan la tànnee ci xam-xam boobaa danañ gis ne suñu tubaab du moroom kenn ci xam-xam laa ci xam-xam waxuma ci mbirum baatin waxuma ci leneen ci xam-xam rek ni mu jaaree xam-xam ak ni mu ko jàngee ak ni mu doon pratiquer ak ni mu doon jàngalee léegi da ngay xam ne kii du moroom kenn ci fekk dañuy gëstu la ci xam-xam dañuy gis ne li muy jàngale moo gën a leer moo gën a matale ndax ñi jàng yeneen téere yi nga xam ne téere bi daal téere ma jàng suuf si xaar ma jàng ko la indi ci indi woon xaaj la kon amul xam-xam daa war a am bu wér téye ko ndax ay jamono dañoo nekkoon moo tax am na ku ñëwoon koo xam ne ni da doon woote di woote ne bàyyi na moom ci kuréel boobu naan tabia wax ay xadis ma yëpp lu ne daal wax ko teg bi mu waxee ba bàyyi dama ne ko ban téere moo la indi moo tax fii nga war a jàng si mu ne maa ngi war a jàng si la méthode apparente mu la war a jàng si mu ne man téere boobu jeexal na téere yow bi nga war a jàng si moo tax fii man jeexal naa ko kon naka nga mën a wooyee ci yoon bi nga xam ne nii da ngaa jàpp ne yoon boobu moo gën bi ma ne te yow ñu ñëw fii lu fi xam-xam yow téere bi nga war a jàng si man jeexal naa ko te tubaab laa ko jeexal yow te kon am murid mooy kooku mooy ki nga xam ne dafa war a gëstu xam-xam ba ay yenn aay yi ne yenn xaddis yi mu bañ laaj jaaxal ndax xaddis bu nu mën a indi bala aaya bu nu mën a indi am na lu ñu tuddee an-naasix wal mansuux mooy am na aaya yoo xam ne ñu koy wax ci alxuraan ñu koy jàng ak fekk na àtte ba jeexam yàgg doo ko topp benn waaye mooy ñëw na di la ko dóor yow da ngay nekk xam rek moo tax nga nangu dóor bi am na ay aaya yoo xam ne bi nekkul ci biir alxuraan waaye ay àtte ñu ngi biir yaa ngi leen di naan wala isaan naa ñu moom suula fa xatin benn ay benn jël sadaqa alxuraan wax ne boo leen di wax ay yéen di sànq ba leen kaay genn laaj di leen génne sarax ba pare ngeen saraxee ngeen soog a mën a laaj fekk na boobu li war noonu loolu mooy saxaaba dama bëriwul na laaj yéen sànq fu ne leen la gerte suñu borom bëgg mu nopp la mooy leen ba daay kenn di laaj yéen sànq yéen di sànq la génne sarax gis nga ay boobu kenn ko jëfee kenn deneen sidnaa li la moom rek moo dem saraxe benn su borom ne ko di jóg coono naa ko bàyyi léegi ñu ne ko aay da nekk ko aay boobu ci biir alquran am na beneen aay boo xam tamit nekkul ci biir waaye ak daay dox asayxu wa sayxata iza zanaya farjuhuma batan nakara min allahi wala ghadabi zuwaki loolu alquran mu ngi ci biir alquran ak daay biir waaye bind ba rek ay xaasa léegi nag yii yëpp fekkee yow am mooy bu tolloo ci xam amoo nit ñi ko boo mais faral rek am mooy mooy koo xam ne saa yu xëy wax sa xam ndax ci kaa baax wala takun fi kulli yawmin taarika ta'alluma suma bi ihmal naa si wax bul bàyyi benn bis yow ñii sàkku xam-xam yow ñëw bi benn bis bu ko bàyyi loolu xam-xam ne yaa koy sàkku kon lii di ko ànd ndax su tubaab ne fekkee am na raison moom la ne nag xam-xam moom mooy lépp waaye xam-xam dafa am ay xaaj waaye loolu da nga koy def ci kii rek ngir soog a dugg ci benn bi leen waaye li nga xam ne wax rek amul rek mu war a sax yéen yi ndax tey nii ñu koy doxalee nii amaa na ñoo xam ne sax bokkuñu ci yoon bi waaye tey bu ñu fekk ñuy wax ci xam-xam li ñu dégg wax mais ah yow kon ngeen gën a béyee jàng ngeen di ko wala ne sax man am na bu ma doon jàngale koo xam ne bu la ñu ma ko daan jàngale mu indi ay téere aar ba ma ko jàngale téere ay mu attaat ay réew saali ak yéen mu naan ko yéen jàngeen ko nii yaa ngi dégg ma ne ko fekk na ñun jàng nañ ngir jàng waaye ñun nekk ñu dañuy jàng arab ngir naare nekkul dañuy jàng français ngir nekk ay tubaab déedéet ñun dafa am ñoo xam ne ni ñoom lay solo
am na wax ne noonu lay waxee waaye teewul xam-xam baaxul xam-xam loolu xam-xam ne dese la betteel boobu nag bi nga xam ne day faral di am ci ñun suñu tabax dana wax ne nga koy def ndax université moom képp koo xam ne yaa ngi koy wax ña fay jàngal moo xam ne duñ nekk ay tool yaakaar naa kon ni ko baax moom yaakaar naa am na fi foo war a jàngale boobu ko des foofu kon loolu ci lay soññee léegi nag ñu jublu ñu nekk ci weer woo xam ne nii Moussa la jublu ci sëñ bi loo ko wax xanaa nga taru ko ngir gan ngir yi di ñëw lu Moussa la bëgg tamit ci moom dina yomb lool ngir mu jox la ko waaye fu mu doon toog naan gan ngir ñëw day ndax yéen a ngi koy bàyyi xel foofu sëñ bi weeru koor moom bu la jël def ko jëmm ju jàkkaarloo ak sax suñu bopp waaye nag mooy jëmm ju jàkkaarloo mu ne wax ne yaa def ci attaque yow gan ngeen ñëw nga waaye déedéet yaa xeer la wax yaa xeer day fi attaque yow yiw li ndax dañuy wax ne fonk mbir par exemple dina tax ba mbir moom du ko tudd waaye dama ay daakante la koy daakante la ku baax yiw bi ku tedd loolu mooy tekkee par exemple dañuy wax ne mbir mi tamit jëpp boobu jëpp dina war a doo ko tudd ku yées ki ngay wax